Le Message TV le Message TV le Message TV di chaîne bi ngeen taamu muy faral di ànd ak yéen ci bépp waxtaan boo nga xam ni dafa aju ci wàllu diine ngeen faral di ci ànd ak seen soppe al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane bul fàtte abonné ci chaîne bi ñuy tuddee le Message TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy faral di seetaan ci seen chaîne le Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bal leen ak di leen balaax di ñaan yàlla ñu yàlla boole ba tey nag ñu ñëw ci benn tomb boo nga xam ni dafa dellu ci li ñuy tuddee jàpp. mbokk yi jàpp lu am solo ci li nga xamante ni moom mooy dund nit ki naam ñun ñëpp mën nañoo jàpp sax xam naa waaye dafa am lu am solo lu am ci biir jàpp bi loo nga xam ni duñ ko faral di jàpp te mooy ndekete jàpp bu ko nit ki dee def te sellal ko te respecté ni ko islam diglee bépp cër bu muy raxas bàkkaar ba mu doon def ca cër ba yàlla dina ko jéggal comme ni ndox mi di wàcce jóge ci yaramam di sotteeku ci suuf. loolu tax ñu ni nag sooy jàpp bépp cër booy raxas am na loo war a wax ndax yeneen ci bi nee na képp ku jàpp rafetal na nga doon jàppe nee na soo paree ca njàpp ma yàlla dina la jéggal say bàkkaar. mbokk yi soo dee jàpp ginnaaw bi nga dugalee yéene ca njàpp ma la nga ca jublu mooy lan ngay njëkk a def mooy raxas say loxo ba mu yem tabarkal la fii ci sa tikk jara ñaata yoon ñetti yoon. waaye mbokk yi sooy raxas say loxo lan ngay wax dangay ñaan ni yàlla bépp bàkkaar boo nga xam ni def naa ko te mu jaare ci sama loxo yi maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko. soo mënul ñaan gi ci arab wax ko ci wolof ndax yàlla dégg na langue yépp. bu ñaareel bi mooy ban ginnaaw bi nga raxasee say loxo ba mu yam fii ci tikki jara yi li nga ciy teg mooy nga raxas sa gémmiñ te ñu koy tuddee gàllax ndiku. mbokk yi booy raxas gémmiñ ci jàpp dangay ñaan yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo nga xam ni am nga ko te mu jaare ci sa gémmiñ. loolu ak am solo. xam ngeen ni mënuñoo xëy suba ba ngoon jot te waxuñu ci suñu làmmiñ lu ñu yóbbe bàkkaar. yonent bi nee na nag nit wër te jàpp ba pare tabarkal la bàkkaar di ko dese boo nga xam ni ci sa làmmiñ ci la jóge. bu ñetteel bi mooy soo ñëwee ba war a sarax di ko te mooy raxas tabarkal la sa bakken nga yéene ci biir raxas bi yàlla jéggal la bépp bërëb boo nga xam ni mus nga faa dem te muy bërëb bu neexul yàlla nga noyyi fa noyyi bu yàlla gërëmul nga ñaan yàlla jéggal la bàkkaar bi sosoo ci sa bakken. mbokk yi loolu am na solo. bi ci topp mooy ban ginnaaw bi ma sarax ndikoo damaa war a raxas li nga xam ni mooy sama kanam. mbokk yi nga commencé dugg nag ci farata yi kon su may raxas sama kanam ma yéene yàlla jéggal ma bépp bàkkaar boo nga xam ni def naa ko te mu soqi ko ci sama bët ndax xam ngeen ni yàlla noon na ngeen di damm seen gis-gis ba lépp lu leen xaram
bu leen ko xool te ku ne xam na ni mënuñoo xëy suba ba ngoon jot te xooluñu lu xaraam te nit wërta jàpp ba pare bëtam di dese bàkkaar kon nga yéene loolu yàlla jéggal la bàkkaar bu sosoo ci bët bi ci topp tam mooy boo raxasee kanam ba pare dangay commencé raxas sa loxo ba mu yem tabarkal la ci sa conco raxas bu càmmoñ bi raxas bu ndeyjoor bi raxas bu càmmoñ bi foofu itam nga ñaan yàlla ëllëg yawmal xiyaam bu lay jox sa téere jëf yàlla joxe la ko ci sa loxo ndeyjoor nga nangoo ko ci sa loxo ndeyjoor ndax fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira yàlla nee na ku dekki ma jox la sa téere jëf nga nangoo ko sa loxo ndeyjoor loolu wane na ni yow koy texe nga kon nga yéene yàlla may la tabarkal cër boobu te nangul la ko bi ci topp itam mooy sooy jàpp soo ñëwee bay masaa li nga xam ni mooy sa bopp nga yéene tabarkal la ëllëg yàlla keral la te suufu arash ker ga nga xam ni bis ba nga xam ni ñéppay tiit te ker amu fa yàlla sutural la boole la ca gaayooyu waaye tamit jéggal la nag bépp bërëb boo nga xam ni sa bopp mus na faa tiim lu xaram yàlla jéggal la ko loolu tamit lu am solo la bi ci topp itam mooy soo ñëwee bay masaa li nga xam ni mooy say nopp nga yéene foofu tam yàlla jéggal la ci njàpp bi ngay jàpp mooy bépp bàkkaar boo musa def te fekk sa nopp moo ko déglu yàlla jéggal la bàkkaar boobu mbokk yi loolu lu am solo la moo tax waroo jàpp ba pare te yëgoon ni bàkkaar boo defoon ci sa nopp yàlla jéggalu la ko moo tax mënoo xëy suba ba ngoon jot te déglu woon lu xaraam waaye nga ñaan yàlla tam mu jàppale la ba lépp lu sa nopp di déglu mu nekk lu yiw bi ñu des tamit mooy soo demee ba war a raxas say tànk ci biir njàpp li nga ñaan yàlla mu jéggal la bépp bàkkaar boo nga xam ni am nga ko te fekk na tànk ko waral te mooy yaa jug dem ca lu xaraam loolu def ko nga ñaan yàlla jéggal la bàkkaar bi tànk def waaye nga ñaan yàlla tam ëllëg sooy jéggi siraat yàlla boole la ca ña nga xam ni duñu tarxiis mbokk yi loolu am na solo soo jeexalee foofu tabarkal la nga xool ci kaw nga teen wax allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin wa ja'alni min ibadika as-salihin yàlla maa ngi lay ñaan jàpp mi nga def yàlla nga ma boole ci ñi nga nangul seen tuub yàlla nga ma boole ci ñi nga xamante ni nii laabal nga leen yàlla nga ma boole ci gaa yu baax yi mbokk yi islam dañoo may occasion bu am solo te mooy yenent bi noonu na ki am piscine ci buntu këram te bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon kooku ndax dina taq ñu ni ko yaa rasulallah déedéet mu ni loolu mooy jàpp nee na kuy def waxtu wu ne nga jàpp juróomi waxtu yi nee na bàkkaar dootoo ko deseti moo tax baatu wudu bi firi njàpp mu nekk mustaqun min al wadaa ñoo ngi ko jële ci li ñuy tudde leer moo tax jàpp benn produit la boo nga xam nit ki mën na koy diwoo am taar bu rafet ku la gis nga am teint bu rafet
te xeesal du ko def waaye jàpp moo koy def kon mbokk yi tiim daal wóorul jàpp moo gën a wóor yal na yàlla jàpp leen ba leçon bi ñu joxe ñu concentré wu ci loolooy tax suñuy jàpp njàpp ma dina rafet te ku jàpp rafetal ko soo paree di nga set ci bàkkaar comme ni nga xam ni bi ngay soog a ñëw ci àdduna noon nga sete woon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon ñu jox leen dig daje ci waxtaan bii di ñëw ñu faram fàccee leen tabarkalla li nga xamante ni nii mooy faratay njàpp yi ak sunnay njàpp yi ak yi ñu ci sopp soog a dugg ci jànget bi ñu am ci julli wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu